saxaaba yi ginnaaw bi yonent bi alayhi salaam génne àddina ci jamonoy Omar taqriir nañ waa joo xam ne daa ñëw ci jamono yonent bi alayhi salaam ci xabru bi yonent bi alayhi salaam doon tawassul ñëw bi ci xabru yi di tawassul loolu yonent bi alayhi salaam jàngale wu ko xam nga jàngale wu fenn ñëw ci xabru tawassul ci jamonoy Omar am na saxaaba bu ko def Maaliku Daar ba mu ko defee ba ko Seydina Omar yégee da koo apprécier ba jooy ci jooy yi métti léegi nooy def ak Seydina Omar mi ko apprécier nooy def ak ka ko def ak Seydina Omar mi ko apprécier moom nooy def ak moom ku nga xam ne li ñuy def moom yu waxuma la sax yu sax waaye Abubakar sax jàngalu ko ndax moom ci jamono Omar la am léegi ñoom dañ naan la asar boobu wéru musta wéru na kenn ci ñoom mas naa ñu taxaw yi atam naan day tawassul ba Seydina Omar dégg ko di ko apprécier waaye loolu la chaque ne du lu wéradi la ci Albani lañ sukkandiku ci téere bi tudd at tawassulu anwaa'uhu wa ahkaam wax ne loolu wér waaye loolu lu wér la ndax asar boobu boo demee ci al isaaba fi tamyiz sahaaba Ibn Hajar da nga ko fekk boo demee ci at-taarixul kabir libni abi xaysamata da nga ko fekk boo demee ci taarixu Dimashq libni asakir da nga ko fekk boo demee ci as-siqaat libni Hibbaan da nga ko fekk boo demee ci téere yi bare da nga ko fekk ñetteel bi mooy Abdullah bin Mas'ud ibn Mas'ud kenn ci saxaaba yi gën a dégg diine ibn Mas'ud ginnaaw bi asalaam génnee àddina mas nañu ko fekk benn bis muy julli bi muy julli daal di rukoo bi mu rukooee am waaju romb di ko nuyu ci biir rukoo bi mu ne sadaqa allahu alazim yun bi xam nga jàngalewut loolu yun bi jàngalewutoon ne boo rukoo bu la nit nuyoo da ngay wax sadaqa alazim loolu asam jàngalewu ko fenn moom mais Seydina ibn Mas'ud def na ko ci biir rukoo sadaqa allahu alazim léegi après léegi Ibn Mas'ud nooy def ak moom bu fekkoon ni ak tark baam yu asam lu mu deful rek bi daal jeex na kon Seydina Ibn Mas'ud am na problème kon moom fent na te lañ ca teg mooy boo fentee rek jeex na gannaaw yaa ngi fent rek moom sawar direct wa kullu dalaalatin fi nnaar kon laazimu dalik moom di nga dugal saxaaba yu bëri safara wal iyaazu billahi azza wa jalla kon Ibn Mas'ud loolu mu def nga xam ne yonent bi alayhi salaam jàngalu ko yonent bi alayhi salaam bàyyiwu ko fi Abdullah Mas'ud moo ko sos daal di koy def ci biir julleem loolu day tekk ne Ibn Mas'ud daa comprendre ci ne du lu yonent bi bàyyi bañ koo def rek loolu day naaj bidaa waaye nag day maanaam buñ ko amalee dalil wala bu fekkee nekkul loo xam ne juuyewul ak lislaam kooku dañ koy mën a nangu boo ne Ibn Mas'ud daa juum rek la ma la waxoon sànq ci Seydina Usmaan Affan mooy ñëwaat boo ne daa juum moom problème ndax tekk na ne yàgg na dégg diine boo ne juumul la wax dëgg nii foofu la problème bi gën a rëy ndax dama ko waxee woon léegi beneen bi mooy Abdullah ibn Umar nga xam ne kenn ki saxaaba yi gën a dégg diine yonent bi asam da ko woo ba mu ñëw jàngal ko ne ko nii ngay talbiya maanaam booy aji màkk labbayka allahumma labbayk labbayka la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk ba fam yow noonu ko jàngal ne ko lii la maanaam booy talbiya maanaam talbiya booy wax labbayka noonu nga koy waxe jeex na Ibn Umar ginnaaw yonent bi alayhi salaam mu ñëw dolli ci ay baatu boppam war ruqabaa ilayka boobu Ibn Umar moo ko ci dolli léegi problème am na léegi Ibn Umar lan moo tax ñu jox ko ak jaam yàlla fixe ko mu ñëw dolli ci war ruqabaa ilayka loolu la lay firndeel bu fekkoon ni lépp luñ sos rek bidaa la xalaas dañ koy bàyyi ca saase kon Ibn Umar moom mi ngi ci problème kon loolu dafa bari lool. beneen mooy Seydina Abu Hurayra ñoom ñëpp la amul benn saxaaba ci ñi siiw lu may ne fen maanaam ginnaaw yonent bi alayhi salaam def na loo xam ne da ko daan sàkkoo tiyaaba te yu asam jàngale ko tekk wut na yu lépp yi saxaaba yi def yëpp la saxaaba yi apprécié am na ci ay benn yoo xam ne ba ko ñenn ñi defee ñenn ñi dañu déngat mais yii ma wax yëpp ñenn ñi dañ leen caa bàyyi loolu ñu tuddee al ijmaau sukuuti wala taqrir mooy ñi la war a inkaar buñ fi nekkee te waxuñu boobaa day tekki ne taqrir nañ ko